bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag la lundi 26 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na li nga xam ne moom moo ci gën a fës daal yemoo woon ak démb ci li nga xam ne moom moo doon le 25 bi ci lañ doon amal course Mali en tout cas li wér te wóor moom délégation course hippique bu Sénégal ñoom ñoo ñëpp daal àndandoo woon nañ dem ca course boobu di course Mali ndax course boobu jaroon naa dem en tout cas daal image yi nga xam ne moom lañ toog fii ci Sénégal di ko gis du benn yoon image boo xam ne image bu rafet la ndax gis nañ ne daal ñoom seen jockey yooyu daal nañ war a fas yi daal daraa ci rafetul ñaaw na ba àgg ci lool tey buñ leen doon tëkkale mën nañ leen tëkkale suñ course mbaam yi nga xam ne Adama Gueye ma ci lugaloo moom moo koy tëgg ndaxte boo ko tëkkalee course mbappat sax daanaka daal duñ bokk yam ndax course mbappat gis nañ ne ñoom seen image daal nekk na image yoo xam ne daal gis nañ ne daal ñu ngi am dévaluation di développé ndànk-ndànk ndax gis nañ ne ñoom seen kazak yi daal ñu ngi évoluer gis nañ ne tamit fas yi daal ñu ngi leen ñawal ay robb yu mucc ay bu ñu dugg ci course bi ba mu nekk image boo xam ne image bu rafet a rafet la en tout cas li wér te wóor moom buñ leen doon comparé dañ naan ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu bu fekkante ne bii ne kilote à cheval yi ñoom daal dañ ko mujjee jël def ko ay kilote yi nga xam ne moom la suñ joueurs yi nawetaan yi di entraîner moom mooy kilote yi nga xam ne moom la ñu war a fas yi bu fekkante ne da ngaa dem ci mbu mi ñu koy woowee kazak gis nañ ne li nga xam ne moom moo di seen kazak yi mën nañ leen a woowee bale fëgg jaay yi nga xam ne moom moo nekk ca marsa Sandaga bu fekkee da ngaa dem ci bombe bi mën nañ koo jël comparé kook suñ maçon yi ñi nga xam ne ñoom ñooy kuule suñ bâtiment yi bombe yi nga xam ne moom la ñu sol seen bopp yi bombe yooyu daal lañ nemmeeku nañ seen fas yooyu moom lañ leen war a ca démb gi nga xam ne moom moo doon seen grand prix bi en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ne moom image yi moom dara ci rafetul passe 17 ak 18 ñoom ñëpp daal ñaawloo nañ daal ngawar gi nga xam ne moom la waa Mali di war ndax ñoom Mali daal yaakaaroon nañ ne daal ñoom Mali romb nañ foofu waaye ndeke rombuñu fa en tout cas seen course yi arrière na ba àgg ci lool donte fay nañ leen ay koppar waaye daal image bi moo ñaaw ba àgg ci lool li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew gis passe 4 ak 6 date koy xëyee gis nañ ne daal course Mbacké le 27 juillet la gëj a dawal 2019 ñu dem Tivaouane le 9 avril 2023 la gëj a dawal ñu dem Daara Jolof moom Daara Jolof boobu le 12 juillet le 12 juin 2022 la mujj a dawal lugaloo kër mbër gu bala ñaan gis nañ ne moom le 19 juin 2022 la gëj a dawal Rufisque moom moomee le 9 avril 2017 ci la gëj a dawal Ndande le 12 la gëj a dawal en tout cas Kébémer 2011 la gëj a dawal Fatick 2018 la gëj a dawal gis nañ ne hippodrome yooyu yëpp daal gis nañ ne daal daanaka àgg nañ ci faagaagaloon ndax bu fekkente ne nii muy continuer rek ñi nga xam ne ñoom ñu nekk ci gox yeeg goxaat yi yor ay fas yoo xam ne daal gis nañ ñu juddulu ci ay juma ñu yor ci ay juma yu baax a baax ñu gis ñu juddulu ci ay mol yu mucc ayib ñoom ñooñu est-ce que duñ gën a copte ci njaay mi daal di bàyyi dawal bi ndax daal transport bi metti na ba àgg ci lool te gis nañ ne course hippique bu Sénégal daal koppar yi daal bareegul gis nañ ne li ñu fay daal néew na ba àgg ci lool course mbappat am na ndam ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo du course bu Mali fii lañ yamandi bye bonne continuation à vous Dakar. gaa yi jóg nañu nee nañ départ bi baax na waaye lii kenn musu ko dégg départ boo xam ne juróom-benn fas ay jiitu ci kanam Babacar Maar kan lañu dóor mu génn dóor nañ benn jàkkeer mu génn kin dóor dafa nduroog Tawfeex bu Amar Bao Junior lii ndax mbaa jàmm la course mbapat la sol nañ ay maillot bu ñu wàccoon fas yi da nga yaakaar ni match de football la ñu jëm jàkkeer bi la ñu dóor mu génn waaye ndax ay lèvre lañu course mbapat am na lèvre Babacar Maar ay lii ndax mbaa jàmm la course mbapat sax am na lèvre am na koy liggéey ci kanam am na koy travailler am na koy régler problème bi waaye 1650 mètres la ñuy daw laa ilaaha illallaah Auguste gi ci digg bi gis naa fas woo xam ni mën nañ koo jaawaleeg Auguste Matar Noobu rek moo ci manqué yee biib jeeñ mbaadu tartar jeeñ bi mbaadu tartar moom lañ tuddee Rayaan mii de bu tartare gaay duñ ko jàpp Auguste dem na yow gis nga Auguste Babacar Maar la ilaha illallah ay li ndax mbaa jàmm la la ilaha illallah Rayaan dem na Rayaan nag distance bee bari Rayaan bu teel to sonn mën naa raw la ilaha illallah Auguste dàq na Rayaan course mbapat la du Auguste dëgg du Rayaan dëgg waaye ñoom ñoo tuddee seen bopp fas yooyu nga xam danoo mën a daw Rayaan dem na dàq nañu Rayaan jox na leen distance boo xam ni mooy 555 mètres 557 mètres la leen Rayaan jox fas wi tartar na Rayaan dem na tartar na gaay mënatuñ koo jàpp ay lii ndax mbaa jàmm la sama xel dem na ca fas ya ca peex la ilaha illallah Rayaan dem na Babacar Maar distance bi bari na lim leen rawee bari na Rayaan lii mbaa jàmm la te Rayaan nag
Rayane bàyyiwul Rayane a ngi ñëw Rayane bàyyiwul distance bi mu leen rawee kenn musu koo dégg Rayane nit ñaa ngi tàccu te Rayane bàyyiwul sonnul Rayane ñëw na raw na leen Rayane raw na mbapat Rayane raw na mbapat Sokh bi yëkkati na loxoom Auguste Tawfekh Auguste lii kenn musu ko dégg